Hi guys, how are you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Jao and welcome back to Apprendre de Lang Wolof. Welcome back again guys. So first of all I would like to welcome all the newcomers. Thank you guys so much for joining us. Yeah, thank you guys. Make yourself at home. Feel at home guys. Guys, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm di leen dalal ci seen beneen min English jàng angale ci wolof. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Gumba Jaw ci apprendre des langues en wolof gannaaw loolu ñoo ngi dalal gaay yi doog a ñëw macha allah les nouveaux abonnés di leen wax kër gi seen kër la dal leen ak jàmm di wax gaay yi abonné gul ñoom tam bu nga ko fàtte guys don't forget to do so, don't forget to subscribe, like and share. Loolu tax liggéey bi gën a mën a jëm kanama. Okay guys, thank you so much. Di leen dalal ak beneen English tey incha allah ginnaaw bala ñoo dugg ci leçon bi di wax rek ñi nga xam si ne ñoo ñi bëggoon a jënd téere bi nga xam si dañ ko bindoon ci ñetti langue te téere boobu nga xam si ne képp ko am mën na la dimbale maanaam fekkente ne anglais moo la ñor wala français wala arabe ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp. Donc kon téere bi léegi jàppandi na ci nga xam si moom mooy diwaanu Dakar incha allah. Donc téere bi ñoo nga gisa noonu mu ngi tudd ci ñetti langue lañ ko bind voilà. Képp ko am dina la dimbale baax a baax ci sa njàngum moo xam anglais wala français wala arabe rawatina anglais. Donc kon gaaw leen bala moo jeex ku yeex ñàkk. Ok mi ngi tudd more than 1000 words in expression English French Arabic mooy plus de 1000 mots et expression anglais français arabe aktaru min alf kalimatin wa ibaratin injiliziyatin wa faransiyatin wa arabiya. Ok guys, so bu leen xoolee kon nii lay ñëwee masalan bu ne masalan nga ne hi hello mooy salut mooy arab nga ne ahlan wala marhaban. Masalan good morning nga ne bonjour sabahul khayri, good afternoon bon après-midi taba naharuk, good evening bonsoir masaul khayri. Donc kon ni lay ñëwee voilà ngir mën cay jànge man ay vocabulaire ay baataan yu bari nga xam si dana ñoŋal sa njàngum benn ci làkk yooyu. Léegi kon jàppandi na ci diwaanu Dakar incha allah jamono ji mi ngi Dakar. Donc yéen ñi nekk côté Touba ak yu demee noonu wala Thiès Louga jëm ba diwaanu Koki téere bi dina disponible fan yi incha allah ci diwaan yooyu mais jamono jii nii mi ngi Dakar nag képp koo xam si bëgg nga ko te nekk Dakar rek surtout yéen ñi ko doon laaj donc na ngeen gaaw kon balaa exemplaire yooyu ñu fa jox jeex fa. Donc kon képp ci bëgg woote mën nga woote ci numéro Dakar bi mooy 77 bii nii 488 91 36 voilà mu gën a leer fii kon 77 428 91 36 77 428 91 36 comme ni ngeen ko gisee noonu. Donc kon téere bi yomb na lool 3000 francs lay jar. Donc gaaw leen kon bala moo jeex. Ok ñu jëm ci bindu tay bi mu ngi jëm ci common English phrases for English learners maanaam dañu leen dajaleel man ay kàdduy anglais wala ay phrase yoo xam si dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñuy jóg bëgg jàng anglais. Ok donc ay situation la situation bu ci nekk boo ko amee bu mel noonu maanaam yan kàddu wala yan expression nga fay faral di utiliser loolu boo ko mën dina ñongal sa njàngum anglais guys. So let's talk about it. Okay, the first one is phrases for describing relationships. Phrases for describing relationships maanaam ay phrase wala ay kàddu pour maanaam pour melal wala décrire maanaam wàllum relation. Masalan ñu ci jublu mooy que ne ndax yow voilà célibataire nga wala ku marié nga wala yow da ngaa tas divorce maanaam situation bu mel noonu boo ko amee naka ngay wax anglais jox leen ci ay kàddu yooyu noonu naka ngay wax. Masalan bi ci njëkk mooy I'm single, wala I'm single. Single bu leen gisee mooy benn. Donc bu ne I'm single contexte bi ñu ci biir mooy man célibataire la célibataire maanaam takkeeful wala sëyeeful comme ni nga saa wolof di waxee takkeeful ko xam si takkuñu ko mooy jigéen. Sëyeeful mooy takkeeful mooy ko amul jabar. Sëyeeful mooy ko xam si takkuñu ko maanaam mu njëkk daal célibataire. ak donc kon I'm single mooy man célibataire la da ngay gis ne single mooy benn. Masala da ngay dégg ñu woykat bi génne na single voilà ça veut dire que benn woy c'est-à-dire
bu doon woy yu bari yu kii danaan album, mais bu fekkee dafa génne benn son wala benn woy danaan woykat nangam génne ni single. Donc single kon mooy benn. Voilà, des fois boo demee hôtel bi danaan a single bed mooy lal boo xam ne kenn moo ci mën a tëdd, a double bed mooy lal boo xam ñaar dañ ci mën a tëdd. Léegi boo ne I am single nag li ñu jublu fii mooy man célibataire la célibataire. I'm single. Next one mooy I have a boyfriend. I have a boyfriend. Donc boyfriend mooy far. Masalan I have a boyfriend, man am naa far. Donc bi ci tegu mooy I have a girlfriend mooy am naa gel, comme ni gars yi ni waxe am naa gel. Petit ami mooy boyfriend. Petit ami mooy girlfriend. I have a boyfriend. I have a boyfriend. I have a girlfriend. Wala boyfriend moom kiwul dama nga takk jabar wala nga dem sëy. Ok, donc I have a boyfriend. I have a girlfriend. Ok, bi ci topp mooy we are ñu contract ak mu jox ñu we're engaged mooy ñun dañoo ñu nekk ci jamonoy labat daal, fiancé daal. Loolu moo ci jublu mooy going to get married ko xam si yéen a ngi ci projet daal pour marier daal. Loolu lañu tuddee engaged mooy fiancé ci warab ci arab ci déggal ci français, mais anglais dañuy wax fiancé quoi. Ok, we're engaged. Ça veut dire que we are going to get married. Ok, next one mooy we're getting married in June. We are getting married in June. Masalan mariage bu ñu ko jàppee ci weeru June mooy weeru juin. léegi mu ne we're getting married in June. Masalan bu doon February da nga naan we're getting married in February. We're getting married in January yu demee noonu quoi. Donc kon mu ne ñun ci weeru juin lañuy marié daal. Ok, we're getting married in June. Next one mooy I'm married mooy man marié naa daal, je suis marié. I'm married mooy contraire bu I'm single. Ok, next one mooy I have la ñu contract comme jox ñu I've been married for nga wax ñaata at ngeen nangam, comme ça misaal bi mooy 10 years. Masala ma nga ne I've been married for 10 years wala I have been married for 10 years wala we've been married for 10 years. Masalan jëkkër jabar bu doon wax masalan seen mariage def na 2 ans dañ naan we have been married for 2 years wala we have been married for 10 years wala I have been married for 10 years. I have been married for 5 years yu deme noonu. Donc kon ku nekk ci situation ñaata at la mën nga dugal fii. Ok, donc I've been married for 10 years. Next one mooy I'm divorced mooy man dama divorcé. Koo xam si dafa tas wala koo xam ne dafa fasa jabaram lañuy wax divorced mooy divorcé. I'm divorced. Next one mooy I'm without mooy veuve bu ñu ko waxee mooy koo xam si jëkkëram dafa faatu wala jabaram. Wala ma nga my husband has died, sama jëkkër dafa faatu. Wala nga ne my wife has died wala koo xam jabaram dafa faatu. Léegi man nga tout simplement I'm without boo ko waxee ñu xam ne yow loolu si jublu I'm without, je suis veuve. Ok, next one mooy bi ci mujj mooy I'm not looking for anything serious. Kii de situation dafa mel ni kuy wax naa man daal temps yi daal xooluma dara lu sérieux daal. Ça veut dire moom jamono bi mu wax maam daal ay wàllum digganteeg relation yooyu ñooru ko daal. Donc moo tax mu ne I'm not looking for anything serious. Ok guys, donc kon voilà yii nii mooy yenn ñi xam si ne ay kàddu yoo xam mën nga ko décrire booy décrire wàllum relationships. Ok, next one situation bi topp mooy ways to ask for clarifications. Mooy ay yoon yoo xam si dañ ci laaj maanaama ñu indil la ay firnde wala ay leeral ci benn mbir. Ok, comme ñu waxoon dara wala nga bëgg mu andi la ci ay leeral ca loolu noonu wala yooyu
yoonu mel noonu boo ko bëggee wax ci anglais naka lay ñëwee donc masalan bi ci njëkk mooy pardon. Pardon mu ne yaa ngi koy wax maanaam if you didn't hear or understand what the person said, masalan bu fekkee da ngay wax benn waay la muy wax yow dégguloo ko wala comprendre wala nanduloo ko, voilà nga naan ne ko pardon okay, pardon. Next one mooy would you mind repeating that. Would you mind repeating that, masalan benn waay wax ko dara nga ne ko ndax man li nga wax man nga cee delluwaat ka nga répété nga baamtuwaat ko, voilà baal ma nga répété baal ma nga waxaat ko daal maanaam. ok man nga ne ko would you mind repeating that, man nga ci dugal please. Would you mind repeating that please, wala ko please would you mind repeating that. ok next one mooy guys mooy what do you mean. What do you mean. What do you mean, masalan nit wax dara nga ne ko loo jublu ci loolu daal maanaam lan nga bëgg a wax, donc booy laaj ba asking for more information pour demander plus d'information. What do you mean. What do you mean. Next one mooy I'm not sure I follow you. I'm not sure I follow you mooy I don't understand. Voilà nit comme nit ngay wax benn waay voilà nga ne ko yaakaaruma ne sax li ngay wax maa ngi comprendre daal li ngay wax daal maa ngi koy topp bu baax daal. Cela veut dire que li nga wax comprendre ma ko nandu ma ko. Man nga ne ko I'm not sure I follow you. I'm not sure I follow you. Next one mooy could you explain. Could you explain. Voilà pouvez-vous expliquer nangam ak nangam ndax man ngaa leeral nangam bi ci benn bi daal. Could you explain that nangam nangam. ok donc kon lii kay mooy yenn yoo xam si yoon yoo xam boo ci laaj ci wàllum ay leeral ci benn mbir mën nga utiliser phrases yi ci anglais. ok next one at last but not least mooy ways to check if the other person understands you. Ways to check if the other person understand you mooy yoon yoo xam si ne da nga mën a xool wala da nga mën a vérifier ba xam maanaama nit ki ngay waxal maanaam comprendre na la wala nand na la. comme nga doon wax ak benn waay ngeen waxtaan moo xam benn waay la wala mbooloo wala conférence la wala waxtaan de groupe bu mën doon, ça veut dire que yow ngay saytu ba xam ndax ñi ngay waxal wala ki ngay waxal maam nand na li ngay wax daal. masala man nga ne ko do you understand what I'm saying. Do you understand what I'm saying mooy li may wax ndax yaa ngi koy naan ndax yaa ngi naan li may wax, voilà tu me comprends ce que je dis. ok do you understand what I'm saying. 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 Abdou, do you understand what I'm saying. ok next one mooy does that make sense. Does that make sense, wala ngay laaj ni ndax li ma wax maanaam daal am na sens daal yéen na maanaam, voilà yéen ci bàyyi xel. Does that make sense. ok man la masalan yes it does make sense wala no it doesn't make sense. It doesn't make any sense. Next one mooy do you know what I mean. Do you know what I mean. Do you know ndax xam nga what I mean li ma bëgg wax daal. Do you know what I mean. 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 Américain yi des fois bu ñu wax na you know what I mean. voilà you know what I mean. Do you know what I mean la mais li nga wax day gaaw ba da ngeen yaakaar ne maanaam dana what I. Do you know what I mean. You know what I mean. Do you know what I mean. okay next one mooy are you sure. Are you with me so far. Are you with me so far mooy mu ne loolu ñaa ngi koy def often used in the middle of a long explanation or instructions. masalan phrase bi yaa ngi koy wax maanaam ci jamono boo xam si ne da nga doon waxtaan bu yàgg wala di explication yàgg wala di joxe instruction ba ci digg bi nga daan ne ndax yéen a ngi may ndax li may wax yéen a ngi may nand wala yéen a ngi topp maanaam li may wax yéen a ngi comprendre ba ma dalee wax ba léegi daal so far jusqu'ici. ok are you with me so far comme nga doon waxtaan expliquer wala nekk ci classe bi wala ngeen nekk ci conférence nga wax bi yàgg nga bëgg laaj nit ñi daal ndax li ma doon wax ba léegi yéen a ngi koy topp wala yéen a ngi naan daal.
mën nga leen are you with me so far da nga ne waxtaan sa benn waay nga ne ko are you with me so far my friend wala Modou wala Abdou are you with me so far. Okay, next one mooy guys is that clear, is that clear ndax loolu leer na wala ngay doon leeral benn mbir explication wala ngay jàngal say ndonga wala nga expliquer leeral leçon bi bind bi ba pare daan na leen ndax loolu leer na man nga leen is that clear nga waxtaan sa benn waay du expliquer benn mbir wala nga wax pare nag is that clear ndax loolu leer na daal est-ce que c'est clair, c'est clair. Yes man na leen yes it's clear wala now it's not clear. Okay, is that clear, is that clear ndax loolu leer na. Okay guys, donc kon yoon yi kon mooy yoon yi xam si ne boo bëggee check if the other person understand you, donc mën nga utiliser did first in English. Okay, so guys donc loolu la indi tey am yaakaar ba am na solo, donc bu leen fàtte maanaam téere bi nu waxoon ku ci bëgg rek mën nga jokkoo ci numéro Dakar ba bu defee nga am ci. Okay guys, that's all from me today, thank you for watching. I'll see you in the next one, take care.